أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kon dañul di wax ak ahlul kitab seen mawqif diggante ahlul kitab ak yonent yi dina wax diggante ahlul kitab seen taxawaay ak yonent yi seen taxawaay ak alquranul karim seen taxawaay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye seen taxawaay ñoom ñaar si biir ku si nekk nan nga gisee morom ma yahud nan la gisee nasaraan nan la gisee yahud kon mawqif yooyu lay dañ di wax ak seen mawqif tamit si sixru njibar loolu lépp yàlla dina si àddu incha allahu si ayat yi nga xam ni moom lañ bëgg a jàngale yax bi rek incha allah buur ni wala xat sa dëgg-dëgg tey naa joxoon nañu Muusa lan alkitaaba tawraat wa xaffayna ñu tofal min baadihi si ginnaawam moom Muusa bi rusuli si ay yonent diggante yonent yàlla Muusa ak diggante yonent yàlla Aysa juróomi téeméeri at la yonent bu si nekk ak moroomam seen fatra juróomi téeméeri at la waaye diggante Muusa ak Aysa am na yonent bu dox si seen diggante di nga ko jàng sa mujjantalu aaya ba boroom xam-xam yu bari nag wala ñu bari nag xamuñu yonent boobu waaye di nga ko jàng si mujjantalu saar wi bi mu nettali Daawuda alayhi salaatu wasalaam ak ñoom Jaalut dégg nga de yàlla nee na ñu tofal min baadihi ginnaaw tawraat min baadihi ginnaaw bi ñu yónnee Muusa ñu tofal si Muusa bi rusuli si ay yonent di jamu taksir ay yonent bokk na sa Isa bokk na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de wa aataynaa ñu jox Isa ibnu Maryam albayinaatin layu leer yu bir ya te mooy mujizaat ya yi nga xam ni moom la dem won aw nitam lu mel ni waxloo muuma ak xoolloo gumba ak dekkal ku dee ak tabax am picc ba si yàgg mu jékki-jékki ni ko naawal bi iznillah loolu lépp alquran dina ko nettali mooy ay albayinaat buur ni wa ayyadnaahu ñu dëgëral ko moom Isa ak lay yooya bi ruuxil xudsi si sayduna Jibril alayhi salaatu wasalaam mu ne Isa moom nag la mu indi woon na ko nit ña gisee fa kullama jaakum saay bu leen dikkalee yàlla da wax yahut yi naan leen afa kullama jaakum saay bu leen dikkalee rasulun sama ndaw afa kullama jaakum saay bu leen dikkalee rasulun sama ndaw bi maa si loo xam ne laa taxwa bëggu ko anfusukum seeni bakkan istakbartum ngeen rëy rëylu dégg nga de saa yu leen yonenti dikkalee loo xam ne arrangé wu leen rek ngeen commencé rëy ak di commencé weddi dégg nga de moo tax laa taxwa anfusukum istakbartum nga gis fa farixan kuréel si yonent yi kazzabtum yéen yahuut yi ak nasaraan yi wala yéen yahuut yi rey weddi ngeen yonente yooya tama yonente yàlla Muhammad ak yonente yàlla Aysa wa farixan am na beneen kuréel boo xam ne si yonente yi taxtuluuna rey nga leen ku mel yonente yàlla Aysa ak yonent dégg nga ku mel yonente yàlla Yaxya ak yonente yàlla Zakariya alayhim asalaatu wasalaam dégg nga ba doppi nag yemuñu sa yonente bu ñëw bu waxee loo xam ne bëgguñu ko ñu rëy rëylu ñenn ña ñu weddi leen ñenn ñu rey leen ba noppi waqaalu ña nga naan dégg nga waqaalu ña nga naan xuloo bu naa suñuy xol da xul fum aju tëju la di al ilqab dégg nga si li nga xamante ni bi mooy ilmu tajwid waqaalu ña nga naan xuloo bu naa suñuy xol xul fum aji tëju la aju muuru la yàlla ni bal li fi nekk kay laanahumullahu yàlla rëbb na leen wala yàlla du rëbb kenn kon loxoy quraan noo koy firee yàlla ni bal li fi nekk laanahumullahu yàlla sori na leen ak yërmandeem bi kufrihim si sababu wedd gi nga xamante ne bi wedd nañu ko dégg nga de mu ne fa xalilan ngëm gu néew maa mooy li nga xam ne yuminuuna gëm ngeen ko yéen ahlul kitab boo ni wala ma jaahum bam leen dikkale kitaabun téere boo xam ne min indillahi mi ngi bàyyi ko sa yàlla te mooy alquran téere boo xam ne dafa ñëw musaddiqun di aji dëggal
lima ñeel la nga xam ne maahum àndi na ak ñoom te mooy téere bi nga xamante ne bi moom la ñu yoroon te mooy tawraat ñu wàcc beneen téere boo xam ne dafa ñëw pour dëggal loola ndax li tawraat di wax loolu la alquran ñëw di feddali kon mooy musaddiqan lima maahum wa kaanu nekkoon nañu min qablu avant alquran di ñëw yastaftixuuna ñuy ubbee si tawraat ala alladina sa gaañ nga xam ne kafaru weddi nañu yàlla kenn koo xamante ne bi am na loola jaaxal te muy yéefar bu ñu musaana ñëw si ñoom yahuudi di leen laaj si tawraat ñoom dañ koy leeral ni dina am téere bu ñëw bu mujjee ñëw dina am yonente bu mujjee ñëw léegi ñoom loolu la dem àtte si tawraat yàlla ne nag fa la ma jaahum ba mu leen dikkalee ma arafu la ñu xamoon te mooy alquran jëndam ubbee nit ñi di leen ko leeralal alquran jooju ba mu ñëwee kafaru bihi ñu weddi ko mu ne nag fa laanatullahi sorok yàlla yërmande alal kafirina nekk na si ñu way weddi ña te muy yéefar yi boor ni bi sama bon na lan bu sama bi sa bon na ma la nga xam ne ishtaraw jënd nañu ko bihi sa moom anfusuhum seeni bakken li seen bakken jënd de bon na te mooy dëgg gi ñu waroon a gëm ñu jënd ko ak i caaxaan àdduna bu ñu waroon a sànni fa la ñu jënd ko ak àllaaxira dégg nga de moo tax mu ne bi sama staraw bihi anfusahum an yakfuru si weddi gi nga xam ne weddi nañ ko bi maasa la nga xam ne anzalallahu yàlla wàcc na ko waaye weddi googu weddi wuñ ko lu dul baghyan ak mbewte ak bon ak soxor ni an yunazzila allahu yàlla du wàcce mukk min fadlihi si ngëneelam ala man yashaa'u si ku ko soob ndax li leen waar wala li leen jommal mooy kii nga xamante ne bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis giñ ko gis mu doon jirim baayam génn àdduna yaayam génn àdduna amul dara yàlla wàcce si moom waxyu loolu lañ ko soxoree kon nag dañoo waxoon ne lan moo tax yàlla jëlul alquran wàcce ko si ñi nga xamante ni bii ay boroomi alal lañu ay borom mbooloo lañu mu jël ko di ko wàcce si kii nga xamante ni bii amul dara moo tax kon weddi ga ñu weddi la yàlla wàcce defuñu ko lu dul ak mbewte ni an yunazzila allahu dégg nga de wàcce gi nga xamante ni bii yàlla wàcce na alquran min fadlihi si ay yonentem dégg nga de ala man yashaa aussi ko ko soob min fadlihi si waxyum ala man yashaa aussi ko ko soob min ibadihi si ay jaamam loolu lañ soxora yonent bi ba tax ñu weddi ko dégg nga de yàlla ne fa baa u ñu dellu bi xadabin ànd ak sànji ala xadabin si kaw sànji mu ne walil kaafirina ñel ne yéefar yi azabun mbugal moo xam ni muhiinun daf leen di doydal ëllëg bu ñu dajeeg seen borom subhanahu wa taala boor ni wa ida xiila ndem waxeef na lahum ñel leen ñoom ahlul kitaab ne aminu gëm leen bi maasa la nga xam ne andala wàcc ne ko allahu yàlla xaalu ñu tontu ni numinu ñun de dinañu gëm bi maasa la nga xam ne unzila wàccef nañ ko alayna si ñun wa yakfuruuna ñu weddi bi ma waraahu si lépp lu nekk si ginnaawam si ay téere ak yonent ñoom dégg nga de loolu la ñu wax duñu gëm benn yonent duñu gëm Isa duñu gëm Muhammad li yàlla wàcce si ñun dong la ñuy gëm leneen li nga xamante ne bi yàlla wàcce na ko si ginnaaw bi mu wàcce tawraat ñun duñ si gëm dara dégg nga de te yàlla ni wa huwa loolu ñuy weddi de alxaqu dëgg la te de yooyu ñuy weddi de dëgg la ndax dafa ñëw musaddiqan da aji dëgg li ma maahum li ànd ak ñoom si ay yeneen i téere maanaam li ànd ak ñoom si téere te mooy tawraat yàlla ni kon da ngeen a wax loolu yàlla ni yahud da ngeen a wax ni lu yàlla wàccewul si yéen doo lañ ko gëm li yàlla wàcce si yéen dong ngeen di gëm loolu ngeen wax xul tontul ya Muhammad ni leen kon falima lu tax bu fekkee ne gëm ngeen tawraat lan moo tax kon taxtuloo na ngeen rey anbiya allahi yonente yàlla yi min qablu avant yàlla di wàcce si yéen alquran wala avant yàlla di wàcce si yéen linjil lan moo tax kon ngeen di rey yonente ya in kuntum muminina bu fekkee ne ay jullit ngeen kon waxu leen dëgg da ngeen a xam ne lii yonent bi indi rek dégg nga de nekkul loo xamante ne bi loo leen arrangé la boo war ne wala maa jaakum ba mu leen dikkalee Muusa bil bayyinaatin ànd ak layu bir ya dem wéet ak boromam ba mu demee su mastaxastum topp ngeen jàpp ala ajla yëkk wa min baadihi gannaaw ba Muusa faddoo wa antum te mbir moom yéen zaalimoon a ngeen di way tooñ kon lan moo tax bu fekkee ne da ngeen ne tawraat rek ngeen gëm
lan moo tax ngeen di rey ay yonent ak lan moo tax ba Moussa demee wéet ak yàlla ngay jàpp yi ko di ko jaamu yéen daal na ngeen xam ne ay tooñkat ngeen yéen yahud. boor di continuer rek di wax ak ñi nga xamante ne bi ñooy ahlul yahud dégg nga de si seen mawqif ba tey seen taxawaay si alquranul karim, seen taxawaay si àdduna ak nit ñu bëggee àdduna, seen taxawaay ak ëllëg yowmal xiyaam, ndax dañoo wax ni ñun yahud ñun dong bu ñu dee yàlla ñun la yóbbu aljanna. yàlla ne kon lan moo tax mébatoo leen dee, lan moo tax mébatoo leen dee? ndax benn waay dafa ñëw si Omar ni ko yow Omar dama dégg yonent bi mu wax si alquran ni kooku ab yahud la, mu ne ñun yahud duñu mébét dee, mu bëgg la ne weddi léegi, maa ngi nii taxaw léegi mébét naa dee, lan moo tax deewuma? Omar ne ko ndax dangaa mébét dee? mu ne ko waaw. mu dugg si néeg bi bocc jaaseem ñëw waaj a daw, mun ko mébétoo dee de, boobu mébétoon dee kon di nga taxaw. moo tax yahud wala yatamannawnahu abadan bi ma xaddamat aydihim. boor ni wa id axazna ndem jàpp nañu misaaxakum seen kóllëre, wa rafaana ñu yëkkate fawxakum si seen kaw, wala nga ne wa fàttalikul is jamono ja nga xam ne axazna jàpp nañu misaaxakum seen kóllëre, wàcce leen tawraat ngeen lànk, wa rafaana ñu yëkkati fawxakum si seen kaw at tuura doj wa tamit tuuru Sina, ne leen xudu jël leen ma aateenaakum liñ leen jox bi quwwatin mu ànd ak ngëm yàlla, wala xeeru wàcc ci seen kaw. wasma'u te ngeen déglu lii ñu leen di wax. lan ngeen tontu yéen yahud? xaalu dañoo wax ni sami'na dégg nañu, waaye nag wa asayna mooy nañu. yàlla ne xoolal rek li tax loolu, wa ushribu jaxaseef na fi qulubihim sa seen biir xol ya ala ajla jaamu ki yëkku wa. ndax ba Moussa ñëwee ni leen lii ngeen dem jaamu te yëkku wa bàyyi leen ko te ngeen jël li leen yàlla jox, dañ ni dégg na li nga wax de waaye duñ ko def. yàlla ne li ko waral mooy yéefar ki nga xamante ne bi moo jaxasoo si seen biir xol yi ak jaamu gëndam jaamu yëkku wa, loolu lañu bëgg waaye bëgguñu jaamu yàlla. moo tax buur ne wa ushribu jaxaseef na fi xulubihim si seen xol yi ala ajla yi jaamu yëkku wa. loolu lépp nag bi kufrihim ngir seen sababu ku weddi. yàlla ne leen xul tontul ya Muhammad ni bi sa ma bon na la nga xam ne yamurukum bihi, loolu lañ leen digal te mooy ngeen di jaamu yëkku wa. te nga de bi sama bon na li nga xam ne yamurukum digal na leen bihi si moom imaanukum seen ngëm, li leen seen ngëm digal yéen yahud, loolu da lu bon la. dégg nga de loolu da lu bon la, ndax jaamu yëkk baaxul te yéen a koy def. in kuntum mu'minina bu fekkee ne ay jullit ngeen. xul waxal ni in kaanat ndem nekk na lakum ñeel leen ad daaru kër ga al axiratu bay aji mujj indallahi sa yàlla, xaalisatan muy aji sell min duni naasi walis nit ñi. bu fekkee ne yéen yahud da ngeen wax ne àllaaxira yéen a ko moom, boo leen fa demee lu baax rek ngeen fay am, yéen dong, nit ñi duñ fa am dara, yéen dong yéen a fay am lu baax. bu fekkee ne loolu la kon fa tamannawul mawta, na ngeen mébét dee in kuntum saadiqiina bu fekkee ne wax ngeen dëgg. waaye ab yahud ak ku weddi yàlla du musa mébét dee. yàlla ne wala yatamannawnahu duñ ko mébét mukk abadan ba faww. ngir lan bi ma sa sabab la nga xam ne xaddamat jiital na ko ay dihim seeni loxo, te mooy jëf ju bon ji nga xamante ne bi moom lañ jiital moo tax duñu mébét dee. wallahu yàlla alimun aji xam la bi zalimina sa way tooñ ñi. mu ne di nga fekk nag mawqiful yahud, taxawaay yahud si àdduna. nee na xeet yépp ki sa gën a bëgg àdduna, gën a xër si bëgg àdduna mooy ab yahud. dégg nga de ak ki nga xam ne dafa weddi yàlla, ñoom ñaar ñoo gën a xër fii si àdduna. boor ne wala tajidannahum, lam gi di laamul xasab ak waaw ga, giñ naa ne di nga leen fekk ahrasan naas ñuy gën a xër si nit ñi ala xayaatin si dund, ñoom yahud. wa min alladina ak gaañ nga xam ne ashraku ay bokkale kat lañu te mooy mushrikuuna yi. dégg nga de di nga fekk ñenn sa ñoom ne àdduna di neexe su ñoom ak nañu bëgg àdduna. yawaddu dina mébét ahaduhum kenn sa ñoom naan law yu ammar aka moo neexoon ñu dundal ma alfa sanatin junni at. dégg nga de yàlla ne de wa ma huwa déet moom moomu nga xam ni mooy mébét pour yàlla dundal ko junni at, pour dundoon junni at tamit wama huwa déet moom de bi mu zax-zaxihi muy lu ñuy soril mbugalum yàlla ëllëg bu deewee.
bu dundoon la dégg nga de wa ma huwa déet moom bi mu zaxzaxihi mi ku ñu soril min al azabi si mbugalum yàlla an yu ammara donte yàlla dundal na ko junni at wallahu yàlla basirun aji gis la bi ma sa la nga xam ne yaamaluuna yéen a ngi koy jëf te mu doon ay jëf ju ñaaw nga xool nag taxawaay yahud si jibril alayhi salaatu wasalaam ay bi li ko taxawaat mooy ulama ul yahud yi ku mel ne abdullahi ibnu suuriya bokkoon si ulama ul fadëk benn giir la woon goo xamante ne bi si giir yahud yi la moom abdullahi ibnu suuriya dafa àndoon ak ay yahud ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de ne ko waa yonent bi di ko poser ay question yu bëri boo demee si ruuxul bayaan mi ngi lay wax question yu mu ko posé woon yëpp waaye nag ba mu demee ba àgg si ni ko waa yow Muhammad ban malaayika moo lay indi risala ak waxyu wax ñu ko ndax ñu topp la yonent bi ni leen jibril ñu ne kooku de duñ ko gëm ndax kooku de mooy wàcce ay mbugal da nga de xeet wu yàlla musa mbugal rek si àdduna jibril la yebal mu mbugal ko ñu ne kon kooku duñ ko gëm bu fekkoon ne ki lay indil wax yu mikail la mi nga xam ne mooy wàcce taw bi ak yërmande yàlla kon ñu topp la waaye duñ topp jibril ndax jibril suñu noonu la dëkk bu yàlla musa alag rek dëkk boobu noonu jibril moo ko alag yàlla wàcce aaya bi ni leen xool tontul yow Muhammad ni jibril moo tey man kaana képp ku nekk na addu woon di ab noon li jibril la képp koo xamante ne bi mi ngi noonoo jibril fa innahu ndaka jibril moomu de nazzalahu wàcce na alquran ala xalbika si sa xol mu wàcce ko nag bi iznillahi si ndigalu yàlla dégg nga de alquran ji nga xam ne musaddiqan aji dëggal la li ma bayna yadayhi ñeel téere ya ko jige woon te mooy tawraat ak injil dégg nga de wa hudan alquran jooju njub la wa bushra mbégte la tamit lil muminina ñeel jullit ñi mu ñëw si tontu ba nag ni man kaana képp ku nekk na addu wante ab noon lillahi ñeel yàlla wa malaikatihi ak i malaikam wa rusulihi ak yonenteem wa jibrila ak jibril alayhi salatu wasalaam na nga xam ne fa inna allaha ndeka yàlla adduwun dina fay ak noone yàlla du ëpp na muy noonu doomu aadama waaye adduwun dina fay ak noone lil kaafirina ñeel way weddi ñi te mooy yéefari